Assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki julliti mbokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen yeggal and ak di leen wo ci ziar bu am fi ci ndar muddi ziaru daaira mutahabbin fi lahi ak mbolé sen daaira ci aju ci rew mi ak ci bitim rew ci goor ak jigen muddi ziar bo xamne nak ñing ko jëmele sen wasila serigne el hadj madjour si radhiyallahu anhu mi nga xamne mom la leen serigne babakar si radhiyallahu anhu bolé lon ziar bobu nak ñu fas ku yene amal le dimanche 9 juin 2013 insha allah ci rawdom bu sel ba ci mbedd mañu ko dippé ci sundoni ci njitalu sunu serigne el hadj mohammed abdullah sissé al imam ak imagam serigne babakar sissé ak professeur abdallah sissé ak mbolé sen njabotu cheikh sidi hadj madjour si radhiyallahu anhu kon nak président madjour saw président daaira ragal yalla ak gëm ko ñoo ngi lay laacc yan man la ziar bi ëmb assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jotaayu ziara jotaayu ñaan yalla la ba taxna suñu xeyé ci dimanche ziar bi ci suba dinañu wazifa ni nga xamanteni nonu la yeyo ci kangamu tarixa bi dinañu fa wacc it i kamil ñaanal sayyidi aj malik si radiyallahu ta'ala anhu ak mbolé sen ñimu njabote ci bir suuf rawatina juroomi khalifa mi ci toftalo bi ñu wujé sen borom mudi serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu serigne muhammadul mansour si radiyallahu ta'ala anhu serigne muhammadul abib si radiyallahu ta'ala anhu serigne abdou aziz si radiyallahu ta'ala anhu serigne muhammadul mansour si borom daara ji radiyallahu ta'ala anhu ñaanalit mbolé sen ñimu njabote ci kaw suuf si seut setat ak talibé si goor ak jigen té ñom ñëpp serigne cheikh ahmed tidiane si khalife général des tidiane nek ci sen kanam ñaanalit serigne elage major sissé radiyallahu ta'ala anhu ak mbolé sen ñimu njabote ci bir suuf si deret ak diiné serigne bi dina ñaanalit président Macky Sall ak mbolé sen ñiko jappalé ci bir réew mi ñaanalit kilifa l'islam yag taxawi diiné l'islam bi gën ci rafeti taxaway ba yeyo ci ngeerumu yalla jotaay yu ziarit jotaay waxtaan la ci diiné ji ñun wa daaira mutahabbin fillah yalla wërsegal nañu bis bu nek ñu ziaré suñu serigne sa kërëm waxtaanal ñu ci diiné ji luñu xiir ci ragal yalla ak top ko ak sop serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu lolu yombul ñepp motax ñu tan ben bis ci at ñu serigne bi nangul ñuko ngir ga mbolé sen tiyaba ak yiw yi nek ci ziaré ñu bokk ko ak rew mi yépp jërëjëf président serigne madjour saw président daaira gëm yalla ak ragal ko fa tabarakallah serigne cheikh yow mi bok ci comité d'organisation bu dakar lan ngeen di wax ñi nga xamni am nañu yéné ñew ci ziaré bi assalamu alaykum wa rahmatullah gannaaw mana yi serigne madjour saw wax duñu sey yok ni duñu jug ngir yalla ngir fédali suñu talibé suñu pass pass bu deggu ak suñu teunku ci khadra cheikh sidi aj major sissé ratanou yalla ñu yalla may ci mbaxam ak yermandem ñu motlik suñu sago gannaaw lolu nuñ ko baxo dan defé caravane dañu jugé Dakar inshallah samedi 8 juin ci 7h ci keur elage madjang sey ci medina rue 19 angle 8 mbokk yi ñu ngi ñaan képp ku am yéene and ci yoon bi na nga samonté ak waxtu départ bi samedi 8 juin 2013 ci 7h ci suba président cheikh yann yalla may leen yoon wu lewat insha allah nañ ko baxo dan defé su gannu l'islam bi di gannu ziar bi yexé ci ndar dañu leen téru ca gandong dañu leen yobbu ca dalu ya dañu leen téral ci lek ak nan ci waj ak sam sen i bagage ak sax ku ci am kas jaxlé ci sayram dana am ko xamni dan la ko sétal té yalla buñ ci am ben soxlo ñuy wax gan yop nak dekk ak gan ni insha allah suñu yéwon ak dimanche jël le 9 juin insha allah ñuy ñaan ñep dekk ak gan gor ak jigen ñu dajé ca bop ndaru sundone fofu nak lañuy séxé djégo yi nga xamné bi moy du djégo ziar bi ñu séxi tank yoy nak jëm ci christerine cheikh sidi hadj madjour si radhiyallahu anhu ci bërepp bi nga xamné fa lañuy défé ziar ñuy ñaan ñep nak ñu samonté ak lool fa tabarakallah di wax wa ndar ni xewmi sen xewla serigne babakar si mo len ka jagal ci sen dekk bi nga xamni daf ko bëggon lool lañu xamone ci yeen nak ci téru gan ak téral gan lañu sénu ci yeen ta xam nañu nak insha allah ni da ngeen ko matal yann yalla may ñu ñu fekke xew mi ak mbolé sen ñing ci wo ñëpp gën jaarafiti fekke ñu te lepp la xamni mom lañ fa nara waxtane yann ko yalla yombal yann ko yalla jubal yann ko yalla matal yann ko yalla gëreem te lepp lo xamni itam ñaan nañ ko fa yann ko yalla nangu ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
ta'ala wa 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 ta'ala wa